fan yi fatwa woon nga fi ci wàllu jinax wax ne lekk jinax kaña wala jinax ñaari yëpp nga wax ne kenn du ko lekk yaa ngi tuub sax yow lekk gi nga ko lekkoon bu jëkk-jëkk ci sa ngoneeg yooyu lan mooy sa kii boobu def naa dañ ma doon laaj ci jumaa ji waaw ci yiñ dagana lekk ak yiñ daganute lekk indi ci jinax wala jinax wala kaña ma ne leen woon kenn du ko lekk donte nag da ngay dégg nit ñi li ñuy wax léegi ñenn ñi da ngay dégg ñu naan araamal nga ko mooy leen déet kenn du ko lekk laa leen wax rek du lu ñu war a lekk borom xam-xam yi dafa bari yoo xam ne dañ koo teg yenn yi dañ koy araamal lenn lu ñu sib ko waaye fooy fat boo bëggee ci fatwa boo bëggee wax luñ sib ak lu araam buñ la ko laajee dees ko def ngay wax ndax dañ ko tere lépp yenn yi ñu daganal ko wala ñu sopp ko buñ la laajee atteb loolu dees na ko def baax na ngay wax wala sax defal moo tax nag foofa ma jëfandikoo woon fa ne kenn du ko jëfandikoo loolu it maa ngi ko teg rek ci li nga xamante ni sukkandikoo ko ci wax yi doonu maytu yaa ngi yàq suñu émission may tuuti àggale waaw ay tamit ñu ngi jégg la waaw ay dafa loolu rek maa ngi ko sukkandikoo woon ci li nga xamante ni yenn ci waxi borom xam-xam yi li nga xam ne moo gënoon a siiw mooy ñu bare bare ñetti wax am na ci ñenn ñi am ñu ko araamal ñenn ñi sib ko ci ñaari wax yooyu mooy li nga xam ne moo gën a nekk siiw te kuy fatwaa rek lu siiw ngay wax wala lu raajax mooy loo xam ne dalilam dëgër na lu siiw mooy loo xam ne ñu ko wax ci borom xam yu bari na loolu loo taxoon maa ngi leen woon dañ koy tere kenn waru ko jëfandikoo wax ne dëgg la ne jinax buñ ci accès damaa xamut accès woon naa ci fatwa waaw accès woon am na ci fatwa am na lu ñu tuddee yar bu mooy janax yi kii lañ ko daan tuddee janax yi àll loolu borom xam-xam yi settee nañ ko ci digg lenn suñ borom xam-xam yi dafa damaa xamut janax yi ñuul yi lañ ko tuddee ñoom xamul janax yi kii mooy janax yi àll yi rek loolu lañ ko tuddee al yar bu lañ koy wax yooyu la ci borom xam-xam yi settee ne moom baax na yaay jales nag li ëpp ci borom xam-xam yi dañ koy tere ngir àll yu bëree bëri day lekk sobe day def nangam yu bëree bëri yuñ teg ba ne kenn du ko lekk ak beneen dalil boobu nga xam ne yokkoon naa ko ci mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon yooyu ay saay-saay la yoo xam ne fu ñu leen fekk dañ leen di rey waaye nag borom xam-xam yi sax bari na ñoo xam ne loolu lañ tegtaloo waaye ñu bari dañ ko tegtaloo ci ngir yu bëree bëri li muy lekk sobe li muy ak yeneen yu bëree bëri yu ñu wax ne moom lay def rek ni lekk sobe wala dañuy yàq ak yooyu moo taxoon ñu wax yàq sax li koy def bëri na waaye dañuy lekk sobe dañuy yàq waaye dañuy jëfandikoo jinax day lekk sobe jinax am na ci yu lekk sobe yu ci bëri sax jinax kaña day lekk sobe te bu dee lekk sobe dañ koy kii yi lekk sobe yu ci bari dañ koy tere ginaar day lekk sobe sëñ bi ginaar day lekk sobe ginaar yi kër yi surtout moo tax ma leen doon tooñ gars yi ne leen balaa yàgg dinaa def benn fatwa ci ginaar xam naa yee da ko gën a métti nu mu koy lekk ndax yee sobe daanaka lay dunde waaw moom lay dunde daanaka yee ginaar sans defar rek léeg-léeg xëy na mu léeg-léeg rek yee daanaka moom lay dunde bañ na ko ba sax boo ko seetloo ci yu mel waaye lekk sobe sëñ bi du tee nu mu tuddati deen ko lekk xanaa dañ ko daan lekk yow déewulaay damay wax ne doona wax ne bu fekkee ne kii bi dafa lekk sobe dañ ko war a téye ab jamono bu xamante ni leer na ne lim lekkoon génn na ci moom ñu soog koo rey noonu nga daan def kaña yi kon boo Moussa Diaw waaw man kañ daanaa ko yow ko yàq nga lu bari bari suñu procès bu rëy nga yàq ne xam nga jinax ni mu amee kii ak kaña boo ko téyee mu xaru dee sax xanaa foo ko noo koy téyee moom déet yeneen rab yi àll yi rek comme yoo xamante nii comme ginaar daal waaw comme ginaar ak yooyu comme ginaar ginaar dagan naa lekk ginaar moom maa ngi doon tooñ gars yi daan leen daañu ci wax waaye ginaar lu dagan lekk la ginaar dundewut sobe lu laay mën a wax xëy na du ñàkk rek mu dajeeg moom waaye dundewu ko nag loolu mooy lu wér waaye jamono bi ñu ko gisee mu lekk ko boobu kenn sañu koo rey di ko lekk ci jamono boobu dagan naa rey lekk sax ndax dañu wane ne xëy na sobe sa dañoo jàpp ne àggut fenn fa ba léegi sëñ bi leeruma de da ngaa wax ne yii dañ koo aaye rek waaye waxoo woon ne duñ ko lekk dafa araam ak yooyu waaw dafa nee naa la borom xam ñi ne dafa araam ñi ne dañ ko sib ñi ne dafa dagan ñi ne araam na ak ñi ne dañ ko sib dañoo gën a bari moo tax loolu dañ ko tere kenn waru ko def luñ araam ak luñ sib luñ tere la kenn waru ko def yow ci ngirum imam Malik ngay fatwaale fatwa masab Malik li ma wax rek ci masab Malik la Malik moo wax loolu masab Malik ñoo wax loolu waaw ñoo wax loolu masab bee wax loolu la Malik masab Malik mooy Malik benn la Malik moo koy wax wala dongaam yi sës ci moom déggee ko ci ay waxam wala ñu xiyaas ko ci lu mu wax rek kon daal suñ toll lekk kaña ak jinax yooyu li nga ci jot a lekk tuub ko jéglu ko yàlla xam naa li nga ci lekk nag bari na mel na ne loolu surtout kaña gis naa ni nga koy défendre métti na
de damaa gis kay suñ fatwaay yi ñaari fatwaay yi nga fi def yëpp ba ci si daara gi nga waxoon am nañu ulama yi ñu àndut ak yow de àndut ak yow. dëgg la loolu àdduna dox ñi ñu ànd nee naa la sëñ boo xam ne lu yàlla mayut boppam mayut kenn amul lenn lu ñu wax loo xam ne ñi dañ ci ànd am na sax ñoo xam ne ponk yi yàlla digle sax taxul ñu ànd ci kon jeexal nga ci fatwa bi jeexal na loolu laa ci la ma ci waxoon ba léegi loolu laa ci jàpp deltuwoo ci ginnaaw defoo ci dara waaw deltu ginnaaw ëpp naa def ña ko waxoon ña ngi koy wax ba léegi ca loolu laa jàpp gëm naa loolu rëcc moom kay la ma ci waxoon nag la ma ko jot a def la rëcc donte nag am naa ci kii yu bari nag ay kay yu mel nan rek gars yi ñenn ñi am na wuute gi daa bëri ixtilaaf xëy na sax àggut ñu si bëri àggut ci niveau bu wuute ni nga ko jàpp ni xëy na ci kafak yu mel noonu waaye ñu bëri dañ ne jëfandikoo nañ ko diir boo xam ne xëy ne leen baaxut ak loolu xaw naa des ci ñoom mu àggut sax ci xilaaf ak ndax ñi koy wax ñëpp ko joxañ léegi si di ko lekk waaw waaye am na ñu ko ñu ñëw ñu ko mën a lekk ñoo xam aajo woon ñooñu dama bëgg ñu bàyyi ko mooy gone yi loolu laa jublu ci fatwa bi yow xaadi ngay def wala fatwa nga bëgg ñu bàyyi ko mooy fatwa dama leen di laabir nga ñu bañ ko def ñu bàyyi ko xam nga xaat yi mooy da nga leen di forcer tere leen ko ci suñu ma leen ko tere dafa fatwa buñ ku ko déglu ca xalaat gone yi ay jànkat lañ danañ xalaat buñ xalaatee ñenn ñi nga xam ne duñu jànkat amuñ ci problème ñi nga xam ne ay jànkat lañ dañuy dem delluwaat ci delluwaay yi rek xool xëy na bari na ci ñoo xam ne mosuñ ko bàyyi xel waaye buñ xoolee daañu ko gis buñ demee xool al jirsaan lan la ci kii wax ñu xool ko buñ xoolee nag buñ noppee nag tarjeex mooy xool seeni wax seeni xalaat ci rek loolu leen seen xel may ñëw waaye la ci daañ ko bàyyi ñoom ñëpp daañ ko bàyyi baax na jërëjëf maa ngi ci xam naa ñu bañ koo topp ba mu ni ma la gisee lekk ngeen kii maan la moom kii maan la ok yow koy xoromu ko ne ma léegi daal kaña yi tàmbalee kaña yu bees yi moom garaaw waaye ne ma kaña yi tàmbalee 1960 ba 69 ne ma naa génnewaat beneen fatwa moom ne yooyu dagat na xam naa da ko yàgg lekk rek ak kilifa la nag ma ne ko man loolu sa ñëw ci kii loolu dafa yàgg damay bañ wax ko kaay keneen génnaat ne ma yow li ngay wax ni loo fekkiwut sa yoon nekku ci kon àgg na dayob li nga ko lekkoon ni nga réccu ko loolu la loolu sax xam naa damay tooñ da ngay tooñaale waaye daal macha allah afallah ma salaf surtout ñu bari ñu ko lekk boo koo gis mu koy lekk fi ab dong xeetu dong daara yooyu la waaye loolu moom macha allah du ndawal ko kii noonu dafa ko fa la waaye coono bañ ci daje rek dem di ko rëbbi noonu dem ca wetu tuwaale di wala ci sën bi loolu rek moom jàppal ne borom xel mu neex du ko def moom yàlla tere wala léegi nga dem ci barab yi di ko fa rëbb armée yi foofu rek la dëkk ñaareel ci armée yi wala ci France yi rek loolu moom borom xel mu nit a du ko def benn naar ma nettali ci lu xorom xam naa moom lay tëjee waaw kenn ci borom xam-xam yi daan jàngal xam naa gone yi ñoom sëñ Saliou ñu gone yi boobu rek xam nga wax yi bari woon na waaw nee na mu jekk-jekk woowu ne waaye waa Touba seen mbokk yi daa am ñu gone yi bind ma fan yi ñëpp ñu ma bind naan ma maa xokk ma ak laxamil jirsaan luy atte lekk kaña am naar la nag xam nga aada day wut ne mu ne tuf loolu dafa loolu des ko lekkee ma ne ko déet yow tam teel loolu ñooñu la ko wax di xam ne dañ koy am ñu koy lekk fa tax ñu laaj la ko dëgg la nag loolu du fatwa loolu day delluwaat ci aadaam moom xam ci aada foofu rek loolu da jub nee nañu ko laaj yëpp loolu wax ne neen xaar da ngeen def loolu des ko lekkee taa yonent bi waxoon na moom du lekk mbëtt waaye dane woon sama fi ma dëkk fekk ma ñu di ko jëfandikoo moo tax bëgguma ko walla wax waaye lam yëkkun bi ardi waaw xam nga loolu déggoo li ma la wax waaw miinuma ko rek moo tax neexu ko daal la wax sax waxut arab daal bëgguma ko ña may dund fa ma dëkk waaw sama mujtama mbokk yi ma bokk fi gisuma ñu di ko jëfandikoo moo tax waaye sax xam nga yàlla jox na ci kiimtaan yu bëri bëri wax loolu am mbëtt xam nga bokk na ci ay kiimtaanam waaye boobu mbëtt loolu la ci waxoon amut fa mu nekkoon moo tax du ma ko jëfandikoo loolu la lam yakun bi ardi xaw mi fa ajuduni aafu